on jarama goto fof min calmani ɗum inde mum e yettode mum mbiɗen ƴetta salminago noon min tega a président mo ganduɗa kanko woni président international dental Pottital Jolof coordinateur national o kam fotnoɗo arde hande kono ɓandu mum welani kanko boni Daara fulɓe noon mbiyata ko wulaga jeef mo woppittake e goto minen min mbiyata onon darmanaɓe Allah jarama on jarama on mbaɗi ko poɗɗon ko wadde heddi ko moppe juuɗe fotɗe ɗe reklude woni fadde wadde ko poɗɗa wadde ko mettinde ko fotma mettude sika mettani ko fotma mettude a fotani ñawnande hoorema min puɗɗima yi noon démarche mo ganduɗa maire moon fuɗɗimamo wadde par ce que o addi ɗo administration woni préfet wona politicien ko laamu neeli ɗum ummi ka junngo ministére de l' intérieur o darimo yeeso amen o haali o wi wondene kanko ari gaay am boni yahata liya woni ɗo ganduɗa ko ɗon Daara o woni so ummima ɗon ma jangtoya wondene o yii metti ɗo e Darma ma haalan ministre de l' intérieur maire o haali yeeso amen ko haali ko min nani ɗum o wi ko wota hay goto dillu wota hay goto ño'an hay goto yo on deƴƴi wondene ma reklu ɗum kono yomin mbiɗen ɗum kolla noon o probléme hanti komo déclatoɗo tan kam so rekli ɗum mama rekle so reklani ɗum wonde moon mama rekle par ce que ɗum ɗo hande Pottital Jolof heeɓi hen ko foti ko hen heɓde mbiɗen jogui yimɓe noon gande hande ko minene moon tan jiidi mette ko neɗɗa moon metta foof Pottital Jolof no metta ko foti noon ko ɗum yimɓe fulɓe yontaɓe ɓe ganduɗa hande woƴƴi ɗumen tan koko probléme aji ɗi ganduɗa heɗen ɗi pemba taw ɗi kawrani e lawol dental ngal noon waɗi avocat ji ngal waɗi procureur uji ngal waɗi kala ko neɗɗo wonata e nder kulago hina nder dental heede ko enen jibini ɗumen enen gonde mumen nden noon gande o affaire janggo ko Amérique mo finoyta ɓawa janggo homo Canada janggo homo France gande wadde ko ummi ɗo hande finoyi Amérique si Allah weeti jangga ɗum rekla ɗon nder lesdi he mbiɗen ketti noon gandon kadi kala ɗo min dari ɗon ko minene moon daroyde ɗon onon ɓe ɓe ganduɗa hoɗon dari keeci amen hoɗon metta par ce que ko taniɓe men gondo yo mette ɗe gas neɗɗo si foti yonta mum darima o foti salo ko foti ko salade min mbi ko hande dara den si en darima kala ko mettuno men ɗo walla kala ko wullinatno e ɗo maɗum nattu won te hay goto wawa hen haydara wadde bandiraɓe on jarama Allah jarama limay tënk rek mbokk yi maa ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant ñun ñoo ngi fi ñëw ci délégation bi nga xam ne président international bu Gondiol Ka Pottital Jolof moo ñu envoyé fii yàlla def na ne suñ président national Assane Ba dafa xaw a tawat ñoom ñoo ñu délégué pour ñu ñëw fekkee li nga xam ne moom moo xew tey ci Darma nag biñ ñëwee fekk nañ ne préfet ñëw na mook maire ak conseil yi dugg nañ ci biir waxtaan nañ def seen briefing waxtaan ñoom kese waxtaan boobu kenn fekkewu ko mais biñ génnee liñ teg ci nopp nit ñi nañ xam ne préfet nee na incha allahu rabbi nit ñi nañu ànd ak seen dal nit ñi nañ ñibbi seen kër toog moom préfet moom ministère de l' intérieur moo tax mu jóg te incha allahu rabbi problème bii dana ko teg ci loxo yu wóor ba fitina du ci am kon loolu li mu wax préfet loolu lañ mën a confirmer aussi maire bi loolu la génnee ci làmmiñam nee na ay mbokkam lii laa leen waxoon depuis démb ba léegi kenn ku nekk na nga ñibbi sa kër nga toog ngeen bàyyi problème bi ci suñu loxo incha allah danañ ko régler population bi nag liñ constaté maire bu fu mer a yem rek foofu la seen mer yem parce que magum jëmm bu bay ay këram bay ay doomam bu taxawee di jooy li muy jooy lu ko naqari la lu ko metti la dañ ne loolu alerte la nañ ci taxaw mu gën a ñu faj ko nu mu gën a gaawee kon mbokk yi loolu rek lañ amoon li ñu loo xam ne li ñu koy tënk li may jeexale nag dama leen wax ne Pottital Jolof président bi nga xam ne Gondiol mooy président bi dañ koy jërëjëfal parce que dajale na ay mbokkam yëpp Pottital bi kenn ku nekk xam na ne li nekk ci biir Pottital bi mën na faj gàcc kon gàcc ngaalaama Pottital Jolof na ngeen xam ne waa Darma Pottital Jolof mu ngi seen kanam mu ngi seen ginnaaw kon journaliste yi ñu ngi leen di jërëjëfal seen liggéey gis nañ ko ñu ngi leen di sant di leen di gërëm wasalaam